xam nga dem ci guddi police dem na di fouiller caravane Barthélémy Dias ak Bougane Gueye Dany ci guddi googu arrêté nañ Barthélémy Dias mais dañ ko doon nëbb ci guddi googu lañ ko arrêté mais dañ ko doon nëbb ndax boo déggee journaliste ni ñuy waxee nga war a xam ne ñii xam nañ ne téye nañ Barthélémy Dias mais bugguñu ko siiwal Barthélémy Dias ministre de l'intérieur daf ko war a téye ministre de la justice daf ko war a téye parce que li mu def nii tegu ko fenn dafa blessé kay képp kuy sénégalais rek tey am nga naqaru xol képp kuy sénégalais rek tey am nga mettitu xol ndax ñu jàpp sa doomu réew ay xale ay sénégalais di liggéey ñu téye leen di leen dóor di leen gaañ man mënumaa supporter loolu man je ne peux pas supporter ça mënuma ko waxal Ousmane Sonko loola neex garaawul politique la ça va passer mais di téye ay doomu sénégalais di leen dóor di leen gaañ man je peux pas accepter ça man mënuma ko supporter ndax loolu du dëgg du yoon c'est pas normal c'est pas normal sénégalais yi defuñu lu tax ñu leen di dóor di leen toroxal ndax yuuxu turu Ousmane Sonko moo tax ñu lay mettital di la gaañ kii nga xamante ne loxom boobu est-ce que moom naka lay liggéeyatee kan moo koy dimbali ci àddina mu toog jour yi nga xamante dina ko toog weer yi nga xamante dina ko toog du liggéey du am dépense kan moo koy dimbali mu dund kan mooy dimbali mbokkam ay yaayam ak baayam mu dund kan moo koy dimbali mu dundal ay njabootam ak i famem ak jabaram kan moo koy dimbali lépp na dañ ko war a jël encore wéeraat ko encore ki nga xamante ne mooy président Ousmane Sonko te pourtant Ousmane Sonko bañ laal ci xaalisu keesu état moo tax mu woote ndimbal pour sénégalais bu ci mën a am rek nga andi mu def campagne bi léegi nag fu mu toll nii Ousmane Sonko moo war a jël responsabilité pour yóbbu ñooñu faj leen pour jël responsabilité pour jox leen seeni ndàmpaay ak yooyu yëpp fan la koy jëlee fan la koy jëlee ndax lan Barthélémy Dias di war a ne moom kaboy la di bandi di jàpp doomu jàmbur di rey fii la fi rey Ndiaga Diouf rey fi doomu jàmbur ñu ne waat det encore mu yóbbante waat ay nit di encore di rey noonu la defoon xale bu góor bu Médina waaye lii dafa war a jeex waay